jërë ngeen jëf mbokk yi di leen fàttali ba tey yéen a ngi ci Léona TV ñu am tey gan Serigne Khadim Nouroullahi comme ni ñu ko defee woon ci première partie bi noonu la ñuy ñëwee yéen ci deuxième partie bi wéyale waxtaan wi di wax ne moom mi ngi dëkk Touba Madiana numéro yaa ngi noonu affiché wu képp koo xam ne yitteel na la rek mën nga koo woo boo ko woowee rek incha allah ak li nga bëgg sunu borom mën na cee def tawféex ba sa aajo faju sunu borom dimbali ko mu am ubbeeku lool ci wàllu xam-xam macha allah donc moom moo waral njariñal émission bi ngeen jariñu si waaye ñun tamit ñu jariñu si macha allah donc xam naa dañuy ñëw rek ci beneen point waxtaane ko waaye fi may duggee rek moom mooy li nga xamee ne mënees nañ ci xuusandi ngir mu doon njariñ ci ndaw ñi nga xam ne dañuy jàng ndaw ñi nga xam ne ñi ngi sàkku ay diplôme ndaw ñi nga xam ne tamit bëgg nañu ay këyit ngir mu tëleen ndax kat jamono ji fi mu toll ndax boo bàyyee sa bopp noonu tamit di naan boo xeexul sax ñu xeex dal ci sa kaw kon daanaka mucc jafe na kon loolu yi laa bëgg ñu waxtaane ko sëriñ Xaadim nan lay doxee jëm ci ñaan yooyu noonu. waaw sa njuga ndaw luy sàkku xam-xam di jàng ngir fexe xam dara kooku moom am na loo xam ne nii buñ la ko ca defalee maanaam ca ñay jiite ngay tudd ca ñay jiite ngay bokk waaye yaakaar naa boo doxee ba ca kanam moom doo ko da ngay jiite mais di su la jiite sa njuga ndaw lu bëgg xam-xam rekk ci njàngam bëgg a dem kooku boo feggoog man ci ponkali ngay bokk kenn mun laa tee bokk ci ponkali sa njuga nit bala nga koo mën a teg ci programme da ngay fexe ba yow mi koy teg ci programme nga tege ci programme door ko mën a teg ci programme ndaw lu ma feggool cim njàng ci ponkali ngay bokk yor naa loo xam ne boo ko jëfandikoo ndoxum géej nga koy booleel géej nga koy booleel naan ko même dama ne la bu yàlla defutoon sa wërsëg ci ay lijaasa ponkal ngay doon moo xam ne des lay laaj xalaat ci conseil ponkal yi ngay bokk waaye doo doon ab yëfus buy des ginnaaw ndoxum géej nga koy booleel mais da nga mel ni géej boo ko booleel ndoxum géej naan ko da nga mel ni géej benn baat bu ndaw la nii bu ñuy bind rek nga boole ko ndoxum géej xam nga géej moom ndox mi bëri wuñ kii du neex a naan ndax dafa xaw a saf xorom mais tuuti rek lu kaasu wit bii rek moom lañ ciy jël boole koog loolu noonu nga naan ko mais boo ko defee c'est fini même bu yàlla defut sa wërsëg ci nga am ay lijaasa tamit da nga doon ponkal moo xam ne borom bopp ngay doon boo xam ne ñu bari dañ la wala di la laaj xalaat te ñiy teg nit ñi ñiy teg ponkali ci programme ca ngay bokk mais doonatoo koy des ginnaaw moom ci wàllum xel luy ubbim xel moom maanaam loolu moom macha allah waaw yor nañ ci ay yoon yoo xam ne nii dinaa ci am bu ma ci mayee nag moom ngir yàlla ndax it am na ñoo xam ne nii seen njuga sëriñ si ñaan na ni dimbale nit ñi te yàlla sama borom rek tax am na ñoo xam ne dañ lay déglu nga wax ba bàyyi bëgg nañ lépp waaye yorunu dara ndax fanu toog añuñu am na ñoo xam ne nii fanu toog di la déglu seenu connexion ngay bëgg a jeex ba vidéo ba ni seetaan ci yow sax du àgg ngir ay situation kooku mënu laa jox gu yaxal waaye dama leen di may benn secret boo xam ne nii mënoo dem fenn ci réew mi lu ko ëpp ci lu ko secret bu ko gën a rëy ci ubbi xam-xam ci ubbi bopp da ngay bind rahmaanu allama alquran ba aaya bi jeex nga boole ko ndoxum teen ndoxum dex ndoxum rubina ak ndoxum géej nga sangu ci naan ci balaa jant bee génn boo ko defee yàlla saa borom dana ubbi sa bopp dana la ubbi ci xam-xam da nga xam ci géej gi da nga xam ci jéere yi te borom bopp ngay doon insha allahu rabbi rahmaanu allamal quran moom rekk ngay bind képp koo xam ne ni tamit yàlla dogal na mënoo ko nga bind benn baat bi ma lay bëgg a wax yaasin wal quran al hakimi innaka la min al mursalina moom ngay bind 33 fois nga def ko saafara di ci naan di ci raayu boo ko defee yàlla sama borom dana jubal saw yoon te yàlla mu yaakaar naa comme jubal saw yoon duutoo soxla dara voilà kon sëñ Juga fii ba suba mën na maa toog di wax ci xam-xam te bu ma ci wax amul kenn ku ko sañ a corriger xam-xam bu ma la ci wax amul kenn ko sa yaxub alxuraan lu wàcc waaye soxla boo ma woo laaj ma ko ma may la ko sëñ Juga yaxub alxuraan bokkut ci lasraar lasraar buñ ko dee wax aqiqatan bu fekkoon ne passement la bu ñuy passé comme ni ñuy def oto yi bala ngaa am transport
faaw nga mën a jël aw tur dagg ko tëggub xaatim aqiqatan lasraar gu ñor xomm buñ ko dee wax da ngay mën a jël aw tur adat ko génne chiffre ba teg nee jël chiffre bu la neex wala nga jël talsam bu la neex génne chiffre ba nga xam ne mën nga koo tagg dagg xaatim loolu mooy aqiqatan lasraar bu naan lasraar chiffre la waaye yaxub alxuraan ak sunguf ak reen ak lu ñuy tafli ci wëñ muy jet wala lu ñuy fas wala ay tegtal loolu ay tegtal laa ko njabar bokkut ci lasraar lu ñuy tafli ci wëñ ak sunguf ak reen loolu ak njabar la muy bokkut ci lasraar lasraar diggante kursul ak xaatim yaxub alxuraan lu ci waay soxla boo ma woo laaj ma ko ma may la ko wa in yakadu la si na kafaru bi absarihim bii nga boole kook fàttatu kitab boole kook reen ngir di ko sangoo day dindi cat boo ko def cat du la mënal dara boo jëndee njaq su bees tàq nga dagg téeñum ngeer dem ba ci àll bi garab nag di su ko jëndee ñu bari dañ naan garab ga mu ti dégg nga naan naam lay rek doyut da nga koo nuyu waaye jëndoo ko ñu bari dañ naan da nga koy nuyoo naam lay déedéet da ngay jël ab ëllëer bu ndan bayee moom ngay jël nga ron ko ci taatu ngeer gi nga dagg ci téeñ bu mag def ko ci biir njaq su bees si ñi ngi naan yaay càmm baay càmm mais loolu ay détails la du ko jar na doon jëmmi njaq rek nga jël li ma la wax nii ku miin Mali xam nga ne bala ñoo jublu sax ci di la seetal dara danañ ko baxal nga sangu ci ñu door laa seetal bu fekkee dañ lay jalangal wala ñu lay defal dara faaw ñu rékkale ci loolu ba pare ngeer bokk na ci garab yi nga xam ne moom la yàlla njëkk a sàkk ci garab yi ngeer moom ak ci garab yi dindi catit ngeer a ci sut te naataanga ci ngeer la dëppee parce que noor ak nawet xob yi day tooy boo demee da nga naan ko naam lay nuyu nga ko waaye nag la nga koy jënde mooy ab ëllëer bu màggat ngay jël nga ron ko ca taatu ngeer ga nga dagg ca xob ya boo roccee ca xob ya luy tolloo ko téeñ nga def ko nii def ko benn taxaar tàbbal ko ci biir ndaal yi boo paree baxal ndox ba mu bax xam-xam bu rëy laa lay wax boo xam ne nii boo tàppe woon futi sur malien boo ko tàppe woon njaq yooyu dañ la koy wan ci seen biir bagage yi comme miin Mali miin leen a fréquenté xam nga njaq lii ma lay wax waaye nit ñi ngeer gi nekk seen wetu kër gëmuñu ko ngeer ga ca Tamba la ñu gëm waaye gis nga loolu boo ko defee baxal ko ba mu bax nga bàyyi ba sa yaram ñeme ko nga sangu ci wallahi al asim fu mu fekkoon liggéey bu ban fu mu fekkoon cat dana ko faxas ba mu set wecc boo paree nag sa cangaay lu mujj la ngay mujj a sangoo da ngay tas ngeer gi nga di ko sëpp ci biir ndaali di ko wiccax di ko baset saw yaram muy wàcc boo basetee côté bii baset côté bii baset côté bii baset côté bi ci ginnaaw boo paree nga jëlaat téeñ ba lem ba mu jekk def ci biir ndaal ak denc muy sa gàllaaj gis nga sëñ bi loolu malien yi ñu ngi ciy laaj xaalis bu dul jeex mais nit ñi duñ gëm ngeer gi ne ci seen wet ngeer ga ca Kédougou wala ngeer ga ca Xaraxay ni wala ngeer ga ca Mali moom lañ gën a gëm ci ngeer gi nu dëkkal waaye xam-xam bu rëy ngi noonu boo xam ne boo koy def lépp même tëju moo ci gën a gaaw loo tëju dimbali ma nga def ko juróom-ñaari fan da nga ma wane ma sëñ bi la nga ma joxoon jariñ na ma xam-xam dama cee tabe lu ma ci waay laaj ma wax la wallaahi dëgg la loolu xam nañ ci dara même bu fekkee da nga bëgg wërsëg alam nasara boo ko bindee 66 fois 66 moo jàpp ëllëw nga bind ko 66 fois di ko sangoo bu neexee suñu borom wërsëg dana bàyyi koo côté bu ne wuy si la ci kàttanu suñu borom insha allahu rabbi bu fekkee tamit da ngaa bëgg ay kayit ndax li tax may maye lii boo gis tax ma koy maye mooy xaalis bu bari laa ciy laaj mais boo gis tax ma koy maye mooy am na ñoo xam dañ koy bëgg te duñu man ñooñu laa bëgg a dimbali wadduha wa layli isa sajje ma wadaka rabbuka wa ma xala wala laaxiratu xayrun laka mina l-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fa tardé rek fa ngay yem képp ku bëgg ay kayit xam nga da ngay faral di gis tey damaa bëgg a dotti xam-xam benn yoon waaw damaa bëgg a dotti xam-xam benn yoon xam nga leen gis ñag boo xam ne nii ñag lu naaw rek day tafe ci kawam mbuus yi dañuy naaw di tafe ci kawam kayit yi naaw di tafe ci kawam mais da ngay dem ba ci ñag bi nga taxaw ci ñag bi boo taxawee ci ñag bi xool wenn kayit ba gis kayit wi la doy kayit wu xaw a set nga tari fatiha da ngay gëmm nga tari fatiha bismillahi rahmaani rahim wadduha wa layli isa sajje wa ma wadaka rabbuka ma xalla wala laaxiratu xayrun laka mina l-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fa tardé Jibril alayhi salaatu wasalaam moo ko waxoon jël maaka de wala sawfa yu'tika rabbuka fa tardé na nga xam ne sa borom fàttewu la boo gëmmee nga jël kayit boobu noonu nga bind fatihatul kitab ci kayit bi bind wadduha ba ca fala sawfa yu'tika rabbuka fa tardé nga yam ca boo paree nga sangoo ko boo paree da nga koy xooj ci ndox nga sango ci diirum ñetti fan xam nga ñag bi ni mu woo kayit yi xam nga ñag bi nekkul di woo kayit yi ñëw ñi mi ngelaw laa leen fa indi mais
ni kayit yi yombee ñag bi ay kayit dana la yombe te du yem sax ci kayit yi ay visa ki passeport du ci yem même xaalisu kayit bii daf lay yomb loolu ku ko sangoo wërsëg yomb la sëñ Juga nag lépp loo ma bëgg a ñaan ci xam-xam laaj ma ko ma wax ko waa réew mi lépp lu mën a doom léegi bàyyee naa la sa bopp loo bëgg ci xam-xam rek lu soxal doomu aadama yi boo ma ko laajee ma may leen ko fii ma toog sëñ Juga jërëjëf sëñ Khadim Nouroullahi ñoo ngi lay béggewaat bu baax a baax waxtaan wi am na solo surtout may yi nga xam ne def nga ko mu den ay xéewal li nga wax rek sëriñ si ñuy dimbali ñi nga xam ne ñooy ñëw di fa di seeni soxla sunu borom moo leen defal boobu lépp xam-xam mooy maye kon donc yërmande daf ciy baax te yaakaar naa ne nii nga koy defee rek de am tawféex la ndax am na ñoo xam ne xëy na bëgg nañu waaye koppar yi matewu ko ngir jamono fi mu toll yàlla xam na ko kon donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci lii nii ngay ubbee xam-xam teyit laabiri ko teyit oyof ci tooy yi tamit macha allah kër yu bëri mi ngi tas sëriñ Xaadim xam naa du ñàkk nga maye lenn tamit ci wàllu ngóora ndax kër yaa ngi tas de sëriñ Xaadim bari na ndaw ñu ko soxla waaye mag ñu ko soxla xëy na ñoo ëpp ci li ma yaakaar muy lu lëmb réew mi lool ñu bari di ci laaj xaalis bu bari di ci joxe ay biteel muy wàllum ngóora wallaahi sa njuga reen booy naan wala sunguf sooy maq lum la may tey dañ la ko xañ suba ndax saxut dafa lay soulager rek waaye dinaa leen may benn secret tey jii bu wér a wér a wér isa zulsilatil ardu zalzalaha moom ngay bind ba aaya bi jeex juróom-ñaari yoon nga wut yeeli giléem boo gisee tax nag may wax di leeralaale am na ñoo xam ne danaan yeeli giléem fu ma koy jëlee mais boo demee seeraas dafay am barab yi nga xam ne dañ fay faral di lottal di fa jaay ay lu mel ni xeeti yàpp dafay faral di am isa silsilatil ardo googu boo ko bindee ba saar wi jeex juróom-ñaareel nga koy bind da ngay jamb saafara si boo jambee saafara si segg kayit yi ndox moom la ñuy jël toggalal ko ci yeeli giléem yi ñu toggal la ko ci supp yeeli giléem yi ndëggu yeeg wóom yeeg lépp nga boole ko rek bul togg nag loo munta lekk na nga ca togg loo xam ne nii day yem ci nga mën koo jëfandikoo ba mu des nga jëfandikoo ko ba kero ngay dugg ci bàmmeel du tootale ñeent fukki soxna bu yelloon bu la neexee takk ko koo jëflanteel dana sant waaw kon loolu mbir la moo xam ne nii war naa mën a yaatu te nii ma la ko waxee ku ni ko jëfe gis isaa silsilatul ardo juróom-ñaari yoon nga togge ko yeeli giléem jëfandikoo ko ba keroog ngay dugg ci pax du tootale ci jigéen ki nga xam ne moom laa xamut ci moom lenn mooy ki nga xam ne da koo judduwaale waaye télé moom jërut sori lii ma la wax boo ko defee sa télé dañ ci bis bi waaw te da nga xam ne daa nga yegg foo xam ne joti woo fa woon sëñ Juga ngóora moom maa ci teg tànk jërëjëf sëñ Xaadim loolu am na solo trop kon jërë ngeen jëf mbokk yi ñun ñoo ko déggandoo ànd ko jotaay bi ak Serigne Khadim Nouroullahi borom Touba Madiyana donc numéro baa ngi noonu ku ko bëgg déggante ak moom rek mën nga koo jël incha allah déggante ci ak moom ngeen waxtaan ci wàllu xam-xam ko am looy seetlu ko am looy ñaanlu kuy dugg ci mbir tamit bëgg ko nit ndax loolu tamit lu am solo la ñiy jàng ak mbir yooyu nga xam ne wax na ko yooyu yëpp incha allah ku ci dégganteeg moom daal gëm naa ne sa aajo dina faju bu baax a baax a baax. kon sëñ Khadim ngir jëkkanteeg waxtu wi dama bëgg nag ñu dugg nag ci beneen point mu di waxtaane wàllu rab muy nekk loo xam ne lu doy waar la nit ñaa ngi ciy fere xaalis bu dul jeex loolu daal laa bëgg ñu dugg ci. xam nga sëñ Juga rab lu am la waaye bu fekkoon ne ñun dañuy layoo ki rab ëllëg rab dana yey ñu bari ndax am na ñoo xam ne seen jikkoy bopp ji mooy seenu rab jikko leen baax lewut rek jikko ju bon dëgg dëgg nag buñ demut bari ko tëkkalee karab rek jikko jara desee bon rab nag lu am la moom xëy na teyit may wax ne ndaw sëriñ ñaar képp a koy woo téléphone wala ñu koy seet si ñaar ku jommi mbaa ko jeexal ku jommi mbaa ko jeexal ku jommi mbaa ko jeexal ñaar ñii rek ñooy seet si sëriñ ndaw lu mën a lijjanti million kooku tuddal mu ne day fen li fee jeexalu du gëm ne loolu am naam nag am na ñoo xam ne nii farlu nañ ci seen bopp ndax alal joo gis alaa ko fa bàyyi lay yàq nag boo ne ko wut ala mu dem na nga xam ne loo yor tamit dafaa nekkagul rek waaye mën na faa jóge
rab nag moom dafa am dinaa la ci may dara damaa jóge tey damaa jógtee dotti xam-xam waaw dinaa la ci jox dinaa la ci jox benn secret boo xam ne nii képp ku koy def rek yàlla sa borom mën na laa musal ci rab maanaam da ngay bind fatihatul kitab bu góor bu jigéen ak bu ngulingaana bun tomb maas ko ak bun tomb te maasee su ko ak boo xam ne gisu ko tomb di su ko maas nga boole koog reenu bi yiir ak reenu daqaar reenu daqaar ñaari garab yooyu moom la jinne gën a bëgg ci garab yi te jinne rab ñemewu ko dañuy ñaari xeet yu bokkul képp kuy daw rab ci kaaraangee jinne nga koy làqatoo jinne ci daqaar lay yëndu waaye du ci fanaan ci yiir lay fanaan fi ne daqaaru njolloor moo gën a dansé daqaaru xaaji guddi léegi boo ko bindee ñett yooyu fatiha bi bu góor bu jigéen bu ngulingaana bun tomb maas ko ak boo xam ne tomb nan ko te maasu ko ak boo xam ne tombuñu ko maasuñu ko nga bind ko boole koog reenu bi yiir ak reenu daqaar nga def ko ab téere takk ko wala nga def ko sa biir kalpe rab du la fàdd du la sadd waxtu wala neexee mën nga koo dox doo dajeek ñoom même bu fekkee da ngaa am xale muy tiit wala nga doon mag moo xam ne nga toog mu yàgg sa fit jékki-jékki dem ëkk léeg-léeg ngis garab gun gàjj ba mu des fa ëkk ga ëkk googu boo ko jëlee boole kook falaxeek naasi def ko ab téere takk ko ëwee ko derew gaynde bu neexee sunu borom ëkk moom xam nga ne du tiit lu man di xewit fam nekk du fa jóg ëkk googu ci ngay xas tuuti rek boole kook falaxeek naasi ëwee ko derew gaynde takk ko boo ko defee bu neexee sunu borom fit wi nga gisoon na day dem loolu tamit li koy def bari na waaye ëllëg des na ci gën a leer bu baax a baax ndax li borom xam-xam yëpp nga xam ne dañ ci maase di ci wax muy wàllum rab ak rawxaan rab dafa ñëmu rawxaan nit léeg-léeg nga gis fitam jékki-jékki dem bu rawxaan bii jof si rab yi dañ ko dut ñeme loolu moo tax rab yi di ko daw dànd léegi nag diggante bi say rab dawee dànd la sa fit dem nga naan dañ may tudd foo xam ne néewuma fa du loolu de saa yu soo fit demee rek say rab danoo daw dànd la soit ka gis nañ lu ñu ragal nga gis ne sa karaw bopp mi ngi commencé di taxaw yow daal am na loo xam ne gisoo ko waaye sa yaram yëg na ko booba say rab ñoo daw dànd la am na lu la gane si loo xam ne bokkutun ci yow say rab dañ koy xajal léegi loolu moo tax nit di jékki-jékki toog ba mu yàgg fitam dem waaye boo jëfee lii ma la wax muy ëkk googu boo ci xasee tuuti rek boole kook falaxi ak naa si awee ko deru gaynde takk ko bu neexee sunu borom même boo ñàkkoonu fit sax boo koy def bu soobee sunu borom da nga am aw fit ci kàttanu sunu borom sëñ Juga lépp loo bëgg ci xam-xam luy jariñ doomu aadama yi laaj ma ko léegi-léegi ma wax la ko bayiwuma rawaan bayiwuma tabixa bayiwuma biddiw bayiwuma lu mu mën a doon loo ma laaj ci xam-xam ma maye ko wallaay ndeysaan yow am na loo àndal sëñ Xaadim day mal ne man foofu laa waroon dugg li olof di naan danga maa yaa ngi sàq mi sama blanc foofu yi kese laa bëggoon a duggaat mu di wàllu xam-xamu lasraal waaw maanaam diggante biddiw ak li nga xam ne moom moo di rawxaan loolu yi laa bëggoon daal nga indi ci ay teqalle ngir mu leer ci doomu aadama yi ndax nit war naa xam biddiwam wala nit war naa xam ci wàllu tabiya yooyu noonu daal war na cee mën a def ay gëstu ngir xam ko ngir tamit boo ci doon ñaan nan la war a demee waaw ci diggante biddiw ak rawxaan bëgg naa tamit nga indi ci li nga xam ne moom moo di ay leeral foofu daal bëgg naa nga xuus ci bu baax a baax xam-xam boobu noonu xam naa xam-xam bu naqaree waxtaane la tax bari na ñoo xam ne xëy na duñ ci xuus waaye bëgg naa nga xuus. xam nga dañ ne biddiw ne rawxaan benn sëriñ buy ñaan ci biddiw am ci ndam amut ci réew mi maag saay morooma ci yam biddiw amul benn sëriñ bu ci mën a ñaan am ci ndaw parce que biddiw judduwaale la rawxaan ci la ñuy ñaan ak rab ak leneen et cetera loolu ci la ñuy ñaan mais biddiw tampon la boo xam ne yàlla sunu borom moo ko tampé nit ki kenn mënu ci dara lu leer laa lay wax ndax réew mi Sénégal réew mu naqaree waxale surtout wax xam-xamu lasraar biddiw laa la wax amul benn sëriñ bu ci mën a ñaan fii ci réew mi du man du saa morom parce que tampon bi yàlla la boo xam ne nii ba nga gënee jamono la ko defal rawxaan nag des na ci ñaan lu mel ni xeetu rab tamit des na ci ñaan waaye ma bëgg ne comme xeeti rawxaan yi nga xam ne moo ne ci doomu aadama nga xam ne da nga naan nëer yu ne sawara ne hawa yu ne ngelaw ne ma yu ne ndox ne taa ne trois bi yu ne suuf loolu mooy li ci am dama koy faral di wax ne sëriñ bépp bu nekk di ñaan ci wàllum rawxaan
man nangul naa ne la man nga la ngay def. waaye sëriñ sépp leen ump mooy mën nan laa xoola sab rawaan ba ne la sab rawaan lii la waaye lay seen problème mooy na nga fexee ba jariñoo rawaan ba. ndax ñu baree bari bu nee naari yu mooy sawara kon léegi da ngay sarxe luy tàng. man ngaa doon naari yu ba pare sarax bu sedd di la doxal. man ngaa doon ma yu ba pare di rey ay gàtt di sarxe. man ngaa doon trois bi yu ba pare di sarxe lu ñuy naan. sarax du programme boobu comme ñu baree bari nag fi ñuy jaar mooy dañuy jàpp ne naari yu bu nee naari yu bon da ngaa war a sarxe luy tàng bu nee ma yu da ngaa war a sarxe lu xam ne xeetu soow loo xam ne day dox ci ndox ak yooyu. nit ki ab saraxam ak rawxaanam yooyu dafa am ay différent yu nekk ci diggante bi du ceegi ne rawxaan bi naari yu bi chaque jour day tàng ndax bu fekkee chaque jour naari yu bi day tàng ci maanaam doo dëkk ak kenn doo manee kenn ndax kon chaque jour da ngay tàng diggante bu gàtt lay tàng mais yi ci des yëpp daf koy sedd. bu dee ma yu bee du chaque jour lay dëkk ci ndox mi dafa am ay jamono yoo xam ne comme ni nga ma ne sama barab bii de sama barabu liggéeyukaay la heure bii laa fay def heure bi dama fay jóge maa ngi ci leneen maa ngi sama kër wala maa ngi barab sàngam. diggante rawxaan nag doomu aadama noonu la demee du ca gën a chaque jour day takkook yow ne la ñàpp rek loo nekk mu nekk ca topp la kon nga sànko ji. diggante bu gàtt lay am ak yow day delluwaat ci ay yitteem waaye fu mu la soxlaa daf lay gis lii moo ci nekk. waaye nag li nit ñi war a trouver mooy sëriñ si li ma bëgg nu trouver ko mooy sëriñ Sénégal si mooy ki yor naari yu bul ko xoolal ne ko naari yu dong nga yor yam ca da nga koy teg ci programme naari yoom boobu mu mën caa jariñu wala ma yoom boobu man koo jariñoo waaye xam gi kese daa doyu waaw loolu moo ci nekk sëñ bi yëf yi de su ko xamantu da su ko war a xam. jërëjëf sëñ Xaadim di la jaajëfal ba tey ci leeral yi kàddu yi am na solo trop macha allah leeral yooyu nga def. bu ko defee xam naa dañuy ñëw rek ci wàllu ba tey tolluwaayu jamono buñ koy waxtaanee xam-xam rek foog ñu waxtaanee ko ndax njëriñ képp moom moo waral bi lépp émission léegi dama seetlu sëy bari na trop waaye boo xoolee tamit tas yi bari na trop sëriñ Xaadim lan nga jàpp ne loolu la ndax bu njëkk dañ daan gis nit ki buy dugg ci dara daf koy seet ngir kat ku ci nekk sa mbir na mu doon dañ naan kii sawara la kii ngelaw la ñu naan kii nii suuf la ñu naan kii ndox la. te bu ci nekk boo xoolee dañ naan am na bu mu mën a àndal bu ci nekk ngay dégg ñu ne bii ak bii mënta ànd est-ce que jàppoo ne maanaam ñàkk gee seetlu ci loolu jëm ci mag ña nañ daan doxee par rapport ak léegi ndaw ñi ni ñuy doxee muy seen mbëggee rek moom la ñuy xool gis naa nit ki neex na ma gis naa ko jikkoom wala gis naa ko taaram dugg ci est-ce que jàppoo ne li ñuy wax ne loo duggee ak neen da nga ciy génnee ak neen lan ban taxawaay nga si gis. waaw xam nga wàllam soxna mbir la moo xam ne nii bépp borom xam-xam. bu ne ci réew mi montre yu baax yi ñoo ci bokk heure muy lu kenn mu am ci nag ay kenn yu dëgër yoo xam ne nii yoon saytu la ba xam ne lu wóor la ndax jigéen bala nga koo takk muy doon sa soxna war nga koo saytu ba xam kii ku mu doon ndax ab sëy buñ ko xasee fas ba noppi maanaam mënatoo caa wax lu koy tas. waaye gis naa sëy yoo xam ne nii ci réew mii laa la ko de yu dul jeex tas ko rek a gën ku ko tasoon lislaam du la ci topp ay daan ndax la muy yàq moo ëpp la muy defar. nit dana nekk milliardaire waxuma la jabar sax de jabar moom dama ko waxumay waxam moom jabar moom dafa ëpp cib ànd waaye coro booy ànd rek muy sa soxna soo xam ne da ngeen a gisante ci terrain bi rek bëggante ngeen di ànd nii di cakkaay boobu sax mooy bi gën a dansé nag. am na jigéen ñoo xam ne ni ku jaxasoog ñoom yàqu am na jigéen ñoo xam ne ku jaxasoog ñoom pare nga ba faw baraana fi góor ñu wëngee ñu jigéen na leen wëngee baraana fi góor ñu wëngee ñu mënatunoo yor dara mënatunoo lijjanti dara bari woon ay bien lool bay mujj di jaay seeni kër jigéen na leen wëngee ndax la leen wëngee jigéen gu leen jigut ca la jaare jëmmi jigéen ji mën naa bañ a lekk seen alal mën naa bañ a yàq seen alal waaye saay dugg na ci seenub liggéey ba wëngeeñ leen ba daanaka yalwaa na leen dese te jigéen jii nu àndal moo lëndëmal seen carte kon jigéen lu ma taxool la jigéen mën nga koo takk doo yor dara nga takk ko jaxasoo ak moom diir bu gàtt yàlla sa borom ubbil la yoon yu yaatu nga jaar ci dox sa dox jigéen nit mën nga koo takk wëngeeñu ba faaw dama ne la takk gi moom te xooloo ko moom daa ëpp moom
mais as ndaw képp soo bëgg a nekkal war nga koo mën a xool ba xam kii ku mu doon waxuma laa nag jabar nga xam ne la vie ngay ñaan yàlla. am na jigéen ñoo xam ne boo leen takkee boo taawloo jeexal juróom benn tànk bu ngeen ko doonee ci kër gi nga yalwaani billahi la si am na jigéen ñoo xam ne boo leen takkee oda bi day naddeku di ñëw ba nga ne jabar jaa ngi ni waaye boo ngéntee jeel am ñoo xam ne boo ngénte sa ñaareel bi doom bu dee juróom-ñetti tànk ci kër gi nga jeel fukki tànk ak juróom benn fukki tànk ak ñaar jigéen daf cee am ñu dëgër taxawaay ñu yàlla defal ñu dëgër taxawaay am na ñoo xam ne buñ la juralee benn doom say mbir di gën a dox ñu jur ñaareel bi doom ngénte lu ñëw dàq la ca des am na ñoo xam ne dama ne bu ngéntee seenu taaw jeel loolu lépp day doon ci jëmm jigéen parce que jigéen sultaan la tool bu yaatu la mën naa naat am na jigéen ñoo xam ne gàncaxuk seen lañu suba gi mën nañoo naat ba nga ne waajaa ngi nii bu ngoonee lépp ànd doo tëdd am na ñoo xam ne gàncaxuk joor lañu du tax naat gañe leen lool am na ñoo xam ne gàncaxu xur lañu fekk suur dañuy naat di am ay xéewal loolu lépp dafa am ci jigéen am na jigéen ñoo xam ne dama laa bëgg képp boo ko dee séq ak ñoom waxi mbëggeel képp boo ko dee waxantee ak ñoom par téléphone da ngay gën a dellu ginnaaw jabar moom dama koo beer jabar moom waxumay waxam moom jabar moom damaa jàpp ne kenn sañu cee dugg te xooloo ko te damaa jàpp ne ab taar wër te mën a dugal ci nit ci kenn maanaam bànneexub ay minutes jàpp naa ne wër te gënal nit diirug ndundam kon lépp lu waay di dugg rek ci wàllum jigéen nekk na mbir moo xam ne moom mbir mun war a saytu la te it am na ñoo xam ne nii ay jigéen lañ yoo xam ne nii dañuy ténjaati am na ñoo xam ne ku leen takk faatu am na jigéen ñoo xam ne ku leen takk faatu waaw am na ñoo xam ne ku leen takk faatu am na ñoo xam ne danañ rey ñaari jëkkër door a ànd ak jëkkër am na ñoo xam ne danañ rey kenn door a am jëkkër juy dox am na jigéen ñooñ tamit dañoo gaafub sëy ba keroog bufta bi wala du ñu am jëkkër mukk ci àddina am ñoo xam ne dañu am jëkkër waaye du ñu am doom mukk ci àddina jigéen dama ne la sultaan la jigéen tool la mbir mu baree nekk ci biir du sardin bi da ngay dugg fekk suppame ci biir fekk carotte ci biir fekk nawe ci biir fekk patate ci biir lii day am 3 mois ñor lii am 2 mois ñor lii day am 4 mois door a ñor lu ci mel ne soble ki yooyu dañuy am ay 4 mois door a ñor nga gis ne nawe bi dafay am ay lu manqué sax weer ñor ni la amee ci biir jigéen ñi daf cee am ñoo xam ne nii seeni mbir dafa doonu mbir mu yaatu am na jigéen ñoo xam ne géej lañ boo leen takkee doo jeexal dara waaye am na jigéen ñoo xam ni boo leen takkee li ma la wax nii te oma ci tànk bu ginnaaw mooy bari na fi ñoo xam ne nii xam naa leen man jigéen na leen daaneel ba suñu jonn yàlla tey gi mënatunoo jóg te loolu lépp topp seenu nobee la ko waral kon dañuy wàññi nob gi te di ko jënde nag yoon wi yoonu adduna wi bu ubbi ko loo bëgg da nga ko am kon bala nga ab sëy ñu ngi koy xool ci diggante bala ngaa dem di wax say kàddu waaye boo demee ban jàppal la bis jërëtut xool waaw ma ne la am na ay sëy yu nekk ci réew mi wallahi al asim li ma la mën a waatal mooy bari na ay sëy yoo xam ne su ma neexoon tuddal la ay tur ndax man dawuma dara man waaye nag du ko di jar waaye bis bu ma seeni borom woon ne ma loo ca xam ma ne leen lii laa ci xam mooy bari na ay sëy yu nu takk fii ci biir Sénégal te wallahi al asim sëy ba bu tasut nga dégg lu bon internet bi bari na sëy yu nu ci takk yoo xam ne ay kilifa ñoo ko jël ne ñuy wooyee sax seeni bopp ne ay kilifa lan takk nañ ay sëy yoo xam ne sëy ba tasa gën ci ñoom ndax li feeg sëy baa ngi am ñuy gën a dellu ginnaaw ndax yëg def rek la waaye du loo xam ne nii lu war a am la am na sëy yoo xam ne moom tas ko dara newu ci moom fii may wax ak yow tas ko moo gën a ànd ndax jëmul kër te bari na ci réew mi jigéen daal kon li ma la ci wax mooy lu nu war a xool la bala nga caa dugg bul ko topp ci njongamaam wala ay melokaanam ya yàlla def ci moom ba tàbbi ca moom te xooloo ko xool ko te xoolloo ko ku xam la may def nag laa wax baraana fii koo xam ne xool na soxnaam ci fukki sëriñ ak juróom benn ba pare dugg ca amut la mu bëggoon dan ko koo seetalan
waaye seet gaa wéru da ngay seetloo ko man da ngay seetloo ko man koo xam ne dëgg rekk la lay wax loo ko nopp mu ne la génn ci fukki say yu ma xool benn ba laa ca validé waaw li war a ànd daa àndut nit ñi lu war ta bokk rekk la ñuy boole. est-ce que loolu indiwul kon boo xoolee jamono takk gi bari na waaye tamit bàyyi gi tamit bari na trop. mooy li ma la wax góor gu am bopp dëgg boo ko naree ténj da lay wàcc ndax am na ñoo xam ne kenn du leen ténj am na ñoo xam ne waroo am ak ñoom doom dadi sax yu baree bari mbirum yàlla la moo xam ne nii dafay ñibbi ci wàllum ba ci fi mu toll nii biddiw ñàkk a ànd rawxaan yu ñàkk a ànd dafay feeñ ci biirub sëy léeg-léeg li tax ma ne rawxaan dëkkut ak doomu aadama bi ala kulli xalin mooy da ngay am jabar seeni biddiw du ànd waaye yenn saa yi seen diggante day neex lool kaf geeg réegi macha allah bu subaa du ngeen mën a sequb taal yéen ñaar saa bu rawxaan bi ñëwee wàll si ci kenn ki rek seen ñaari xol day soosaloo du ngeen mane bu rawxaan bi wëttee nag su ko defee yéen ñaar seen diggante tubaarkàlla waaye saa bu rab wi ñëwee ci moom rek dana féewale seeni xol yéen ñaar loolu boo gisee sëy yi tas da tax muy bari lenn nit nag am na ci ñu baree bari la ma la doon wax rek mooy seen jikkoy bopp moo tax mënuñoo toog fenn jikko dañ koy jéem a defar ba foo dem man faa ne jikko dañ koy defar ba foo dem man faa nekk naam nag ay rabaki biddiw ak yooyu yëpp baax na am na solo waaye jikko lu am doon la ci nit kon fépp foo mën a nekk na nga xam ne jaamu yàlla moo la fa bàyyi say neexul kon ñu ngi koy dëkk gépp jigéen daldi nag ñaan ca munta ñàkk waaye man léeg-léeg waa nit woo ma téléphone di ma ñaanloo ci diggante boo xam ne dama koy jox ngànt ndax damay wër na lii jikko la waaye du rab du saytaane waaw maanaam nit ñi dañoo war a delloo seen xel te jéem a doon ay nit mooy nit ñi léegi gëmatuñ ku leen di wax dëgg ku leen di fen la ñu gëm waaw léegi ñu bari réew mi bari na ay boroomi xam-xam yu fi nekk waaye boo gisee li tax ñu bari mënuñoo trouvé ne am nañ xam-xam mooy booy wax ci xam-xam duñ la teg ku xam ki naan maag yonante bi dañuy gise kooku leen gën a gëm ci ki naan yàlla yaatu na kon bëgguñu dëgg waaye man ci dëgg lay teg sama tànk tay ak ëllëg te lépp lu ma mas a wax doomu aadama lu mu teg bëtam la ku ma mas a woo def la wax la loo tegut sa bët ci ak ñaan naga ma ko bindal envoyé ma ko ne ma lang moo xoon amut wala nga woo ma téléphone ne ma sëñ bi lang moo xoon amut wala nga woote réew mépp yi dégg nga ne sëñ diw sàngam tafal sama photo dama ne képp ku ma mas a lekk sa dërëm te la ma la xoon gisoo ko ci internet laay wax de sëñ bi képp ku ma mas a lekk sa benn dërëm te la ma la xoon gisoo ko tafal sama photo taf sa jëmm ne ma yaa ma ne woon nii yaa ne moon lii amut musuma wax nit lu mu gisul waaw jërëjëf sëñ Xaadim xam naa ñi ngi toll ci cëppaandaw émission bi waaye mënuñoo wax surtout jamono ji fi mu toll daanaka ñi ngi dugg ci vacances te ku ko wax li nga xam ne moom moo di foom xale yi lu ci mel ne ay football lu ci mel ne nawetaan yeeg yu ni mel sëriñ Xaadim nan nga def ak nawetaan ak ndax danga ci ñaan bind ak maas yëkkati bi mool fee sëf fa dara bind fii maas fi yëgga fi benn bital lool ci bagage yu ndaw yi la bokk bagage yu mag yi mi ngi ci benn dimension yëf yi dépassé na ci ay bind ki maasaka xusi dama ne diggante def ak dindi jëralu ma laal xalima laa la wax waaw équipe boo ma man di jëflanteel tamit da ngay dem ba jël kubba noppi boo jëlee kubba noppi lan waxante woon nga def ko li fekk jëlagoo kub sama yoon newut ci yow laajuma loo may jox voilà jërë ngeen jëf gaa yi kon sëriñ Xaadim Nurullaahi borom Touba Madiyana kon donc képp koo xam ne loolu yi soxal na la rek mën ngaa jël numéro yi nga woo ko sëriñ Xaadim dañuy daal di yëkkati jataay bi dañ lay bàyyi rek nga jooyal say kàddu yu mujj. waaw li ñuy wax mooy danañ dimbale nit ñi ci ay tomb yu am njariñ yoo xam ne nii képp kuy ñaan wala ngay ñaanlu war nga koo xam tey sàmmonteeg moom. da ngay jël xaalis bu bari fere ko ci gàllaaj ba pare ñëw toj sa gàllaaj la koy toj mooy des na leen ci wax li nga xam ne moo gën a gaaw ci toj gàllaaj ngeen di ko mën a moytu yéen ñi bëgg gàllaaj gu baax su mee ku nekk ci wanag ñu woola nga wuyu boo ko defee gàllaaj goo yoroon toj na
taxaw ci buntu néeg di joxe dara di jox nit dara muy nangu wala ñu la koy jox nga taxaw ci buntu néeg bi ngeen di ko jox ko jëlaate ci buntu bi boo ko defee gàllaaj goo yoroon toj na. képp koo xam ne raxasu nga di bëgg a lekk wistan ko raxasuma tàbbi ca ndab la nga lekk ko lekkaale raxasu moomee bala ngaa faatu da nga dugg kaso kenn mënu ci dara. yéeg ci ab lal di jiital sa tànk day toj gàllaaj di leen ko moytu taxaw di sol tubay day toj gàllaaj kon bala ngaa xam liy maye da ngay xam liy xañe ba pare nga di ko daw. képp kuy koo xam ne yaa ngi moytu liy xañe rek yaa ngi ci yoon wiy maye kon yooyu nu wax na ko ñëpp bàyyi xel te sàmmonteeg moom. bokk na ci li nga xam ne léeg-léeg koo am ci moom confiance loolu jox la gàllaaj gu rëy kilifa gu mag jox la gàllaaj gu rëy nga toog ba mu yàgg lam la joxoon doo ko gis fekk yaa yàq sa gàllaaj te moom dalaa leerutoon yoon wa ngay jaar mais yii ñu leen li ma dal mooy summi ko bay sangu ji ñu wala nga wuyu day toj gàllaaj taxaw ci buntu bi néeg di joxe dara wala ñu la koy jox nga di ko nangoo ci buntu bi day toj gàllaaj loolu baaxul toog ci ab lal di jiital sa tànk baaxul doxub timis nag moom ku ko munta moyu tamit muni su la wutal gàllaaj sa njuga mystique vrai bala nga ko am faw nga am tranquillité ci sa bopp door a mën a am gàllaaj nit bu yëmut réglé wu mënut am gàllaaj waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla na yàlla doo lay dimbali waaw xam naa yeneen yi ñëwaat des na ci leeral na doomu aadama yi mën a def ba mën a peeg lépp luy njariñ te mën a mucc ci lépp luy lor des na ci leeral bu soobee seen borom lépp lu waay bëgg a xam ci xam-xam nag laa la wax xam-xamul lasraar lépp lu ci waay bëgg a xam tur wu mu mën a doon ak lépp lu mu mën a doon te muy wàllum lasraar boo ma ko laajee ma wax la ko kon képp ku am loo bëgg a laaj ci sa wàllum dëkkuwaay sa wàllum nekkuwaay lépp loo xam ne nii da nga koo bëgg a def wala loo bëgg a taxawal wala looy bëgg a dugg même bu gisante mënta am boo ma woon ne ma sëñ bi nu ñuy def ma wax la ca lu leer nañ noo mën a def incha allah bu neexee yàlla sama borom subhanahu wa taala kon képp koo xam ne tamit yaa ngi commerce wala dara dinaa la may benn xam-xam mooy na nga jël tóortóoral paftan tóortóoru paftan xam-xam bu ñàkk faydal nag cib déggin tóortóoru paftan na nga ko boole ci sa kalpe di ko ci def bokk na ci li nga xam ne maanaam aw xos la te day woo koom booy xëy di liggéey tamit nga coppati paftan gi ba mu jooy nga taqal sa ténqal nday jóor li ngay nangoo laal ko ci sëb jë doo wàññi ko wàlla loxoy kese lu marché naqari naqari da nga for dara sëñ Juga li ma xam ci xam-xam mënuma koo yebbi ci benn bis waaye bu soobee suñu borom danañ gën a leeral ci yooyu ay buntu yoo xam ne ndax du ñëpp lay mën a gis ndax man damay am weer wax ne ci kenn rek laay nekk kon leen li faaw ma di ko jël di leen ko may ngeen di ko defal seen bopp waaw kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla doo leen noo dimbale defal nu tawféex may nu dégg gu ànd ak topp te mu teel nu bopp mu defal nu tawféex defal nu saxaadatu daara ni kon yaaram jërëjëf jërëjëf jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant di leen gërëm sëñ Xaadim di ko moom it ñu koy sant di ko jaajëfal bu baax a baax a baax naam Tuuba ak Louga mën naa ne sori yoon na trop waaye waxtaan wi liñ ci bëggoon yëpp daanaka am nañ ko mu di jële ci njariñ te yaakaar naa ne képp koo xam ne mi ngi doon bàyyi xel jërë nga si njariñ loo xam ne lu am solo la yàlla nañu si yàlla may dégg ak topp donc lii doo nga waraloon jataay bi ñu koy sant di ko gërëm tamit bu baax a baax ndax dañ naan temps ak xaalis yam lu la ci waay may lu nekk xajoon na ci boppam kon donc lu waay di jóg di ci dox rek mbaate nga dagg sa yitte rek moo xam seetaan la lu mu ci man di doon na nekk lu lay jëriñ looloo waral ñu jël bi lépp émission jagleel leen ko mu doon njariñ ci yéen képp kon donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax sëñ Xaadim ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal di wax ne xam naa dinañ wéy di ànd ak yow émission bi di waxtaane li nga xam ne moom moo di tolluwaayu jamono ak yeneen point yoo xam ne warees nañ koo waxtaane loo xam ne dina yitteel lool jamono te mu nekk loo xam ne tamit luy jëriñ réew mi la kon ñu ngi lay sant di la gërëm di leen jox dig daje ba beneen yoon jërë ngeen jëf.